Corée du Sud moo ñuy jaay Samsung moo ñuy jaay LG moo ñuy jaay Kia moo ñuy jaay Hyundai ci réew moo xam ne réew mu ndaw la réew moo xam ne région de Diourbel sax moo ko ëpp. Ous bi non Ous Corée du Sud superficie 99 000 kilomètres carrés la 99 000 kilomètres carrés mooy superficie Corée du Sud région de Diourbel superficie 4824 kilomètres carrés la da ngay taxale 99 000 ak 4000 non non daa jub non sëñ bi lu koy tuub sëñ bi lu koy tuub sëñ bi lu koy tuub non maanaam sang bi comprendre leen sang bi dafa am dimension bu mu nekk boo xam ne nii maanaam foofu nitu yàlla yi waa pays ba ñoo fay nekk maanaam planète bi Ousmane Sonko nekk nii foofu xoolal ñun nitu ordinaire yi nekkuñu sax foofu comprendre ngeen moom planète bu mu nekk foofu xoolal ay leer moo fay dox ay leer n'est-ce pas xarit ay leer moo fay dox comprendre ngeen léegi foofu noonu Diourbel moo fa ëpp Corée du Sud moom la demee comprendre leen moom la fa demee n'est-ce pas xarit waxal way